السلام عليكم ورحمة الله. أمضي بخطوات واثق. ministre de la santé bu Chine dafa wax ne pour nga mën a gañe feebar bii di coronavirus dangaa war a jëfandikoo xaayda bii mu ne jëflanteel ak nit ñi ba mel ne ñoom ñépp dañoo feebar waaye nga jëflanteek nit ñi ba mel ne ka yow dangaa feebar xanaa su la leeree ne dangaa feebar danga fexe ba doo ko wàll sa njaboot. ñun sunu ministre de la santé lii la wax. ñuy wax ne seetlu nañ ne fan yi passé am na ay vidéo yu ñuy jaaral ci réseaux sociaux yi am ay sénégalais yuy wax ne Covid-19 amul Sénégal ñuy wax ne vidéo yu mel noonu day yàq xeex bi xamante ne ñu ngi ko xeex ak Covid-19. danañu déposer benn plainte ci kanamu procureur pour que képp ku defati lu mel noonu yoon mën a del sa kaw parce que loolu trahir sa dëkk ëpp loolu ci situation bi ñu toll fi mu nekk nii. xam naa ne ñi ñu war a porter plainte kenn jiituwu ci borom vidéo bii. ما بعد إذ بعث فيهم رسولا الله أكبر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يلا من ما باخ يونن ما باخ جولني بابا واتي ci seen biir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatlu alayhim ayati mu leen di jagal kéemtaan ya wi zakki muy allimu kitaaba nit ma in kaana min qablu la fi dalalin muy man moom sama dafa garaaw laqad man la li ma may yàlla dëgg la alhamdulillah ñi ngi nii kër Cheikh Abdou Ndaw tey. lu tax ñu war koo porter plainte mooy ñi ngi sensibiliser nit ñi pour ñu mën a moytu jàngoro ji ki nga xam ne andi na lu mel nii tegal ko nit ñi nga xam ne xamuñu dara jànguñu seen diine yëguñu li gaal gi di riir ba kenn ku nekk jël sa karaw dem sangoo jàpp nga ne feebar bi mën na la tula dara tax na nga waroon a moytoo duutoo ko moytooti kon kii niñ doon sensibiliser nit ñi moom mi ngi jaaroon ci yoonu yàq ko te dara waralu ko xëy na lu dul wut aw tur ak alal ak daraja. ndeysaan alquran xam naa ne dina am lu ko metti ba su doon jëmma sax dañ naan dana tuur ay rankoñam ngir ne jëmm ji nga xam ne amul woon ak contact ak moom amul woon soxla ci moom tey jii mi ngi koy tijji ngir lan dañ ko wàcce woon ci moom pour mu waaroo ci dañ ko wàcce woon ci moom pour mu koy jaamoo yàlla tey lan moo tax mu koy ubbi pour gis ak karaw gu mu def ci ndox naan. yenn façon gént yu doye di nag nelaw yu ëpp mën na koo waral moo tax may tëjale boroom xam-xam ba waxoon ne ci taarixul islam de xamuñu woon lu juróom benn firikati gént waaye tey mu ne tey day quartier boo dugg fukki firikati gént ña nga fa mu ne gént yi dafa ci sunu jamono ji lool ndax ñun de aw askan lañ aw xeet lañ woo xam ne dañuy nelaw rek nelaw su baree gént mën naa bari gént su baree firikati gént mën naa bari wasalaamaaleykum. واثق نحو النجاح إلى المعالي نظرات فكري للأمام نظرات فكري للأمام فمجده العالي بدالي علم ينير لي الطريق علم ينير لي الطريق فأسلك